moo nekk ni moo wala ci 3 points nekk version ordinaire xaar ma gën a ñu photo yi yëpp ay nit ñoo ko créé photo yi yëpp ay nit ñoo ko xalaat bind ko ab intelligence artificielle bi boo koy defal baa de kii bi ngay cliquer foofu mu bind un homme africain qui porte un logo africain, un bâton léegi ñu généré ko léegi xaaral ma généré ko léegi bu yebee ba yegg fi ngay indil kii bi waaw mais à peu près un africain qui porte un bâton africain wala bii kon gars yi lu moo nekkoon première intelligence artificielle dinaa leen coller description bi lien bi si suufu description léegi deuxième intelligence artificielle bi mooy Palette.fm Palette.fm moom li muy jëriñ mooy image noir blanc yi moom la lay defaraat mu mel ne image bu nekk bu rëy wala image boo xam ne yàgg loolu nag ngay def ba utiliser léegi damay ñëw sama kaw léegi ma bind sama image noir blanc wala photo noir blanc noir et blanc léegi photo noir blanc yi léegi photo noir blanc yi ñu wàccee bi léegi wàcc naa léegi kon damay ñëw fii bind Palette.fm Palette.fm léegi ma cliquer foofu léegi fekkee dangaa ñëw fekk sa téléphone version mobile version Android waxoon naa ni ñu koy defee léegi boo ñëwee version rek télécharger une image léegi nga def fii léegi bii laa bëgg colorier léegi ma cliquer foofu léegi ñu koy génne léegi c'est extrêmement différent ak yii yëpp xam ne photo bii nii ak bii wala ak bii bokkuñu Palette.fm nag lii mooy njariñam waaye tamit boo duggee fii nii di Fiverr boo duggee Fiverr am na nit yi yoo xam ne dañuy fay pour que seen photo maam yi wala seen photo papa yi yàgg yooyu noonu léegi dañuy fay ay 20 francs wala kii pour ñu soppi leen coloriser black and pour photo yi gars yi li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné like sur ma chaîne